Sonko doo ma aal foofu 2 milliards. fooye sa xel neex na aal ma rek ngir yàlla. dinaa ñëw ci loolu. lan moo tax nga bëgg maa xaarloo. dafa laaj waxtaan. kon kaa ñu waxtaane ko. waxtaan gu ñuy benn. wala yow da ngaa d'accordul si sama gis-gis. bokkuñu ci gis-gis. exactement si lan nga d'accord. lu mel ni koppar gi. lan mooy koppar gi. ñu koy wax franc CFA. waaw baax na léegi yow président Diomaye bu ñëwoon pour ngeen waxtaan si réew mi nag. dinañ ci waxtaan ak moom. bu ngeen déggoowee. ñu gunge ko ci gouvernement. mais ci lan ngeen koy gunge. la muy lu baax. maanaam bu indee lu baax. ñu jàllale. bu indee lu baaxul nag. ñu ne ko lii baaxut. ñuy wax dangaa doon xëccoo pour nekk président nag. musuma xëccoo poste président te duma ko xëccoo. waa opposition bi yaakaaroon ne yàgg Diomaye da ngeen xuloo. bi nax nañ seen bopp. moo tax gisatuma si kenn. da nga leen dégg ñu wax. ñoom dañoo amul ay nit sax. pantere sax mënuñu koo gañ. Sonko yow si lan ngay dox. ci jubal jubbanti. lu dul loolu nag. lu taxul jóg Pastef. sax foo génnee rek ñëpp apprécier. kon nag yàllaa ñu ko may ñu ngi koy sant yàlla. mais yaa ngi gis comportement nit ñi léegi. tey la nit ñi ñeme. damaa mujjee waaru sax. lu ne ñu def ko fi. léegi daal lu waay neex wax. te tey la ñëpp am fit. loolu na foog ne si ñan la. ci ñun la. mais ñan ñoo nekk si dëkk bi di wax Diomaye ma siicu. xale yi la. ah boo kon xale yi la. réseaux sociaux yi la. ah kon yow xam nga loolu. man xam naa ko. mais ma siicu moom nu mu mel noonu la mel. bi noonu la mel. waaw man téemaa raam. doxal. mais gis nga biiru président ma siicu nu mu mel. suuf kenn xamul nu mu toll.